asalaamaaleykum mbokki lislaam mbokki taalibe yi bis bu rëy bis bu mag bisub lislaam bis bu ñëpp di xaar kan moo woote jàmbaaru islam bi borom ñaan gu gaaw gi borom ñaanu xaas bi borom kurus gi kooku moom mooy kan Cheikh Mouhamadou Fadal borom géejawaay borom marché njaareem lan la woote xadra populaire di ci woo njabootu Cheikh Fadal waaye mu ngi ci woo njabootu Cheikh Saad bu ma ne ko fa nga yem mu ne ma déedéet képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay woo ci bis boobu bu ñu xëyee dañu jàng ay kaamil alquran ñaanal waa Sénégal ñëpp am jàmm 17 heures dinañu bàkk yàlla mi borom jàmm ñi ànd koog jullit yàlla yëpp tiijaan xaadir laayeen ñaseen képp kuy jullit di nga àndandoog man ci zikkar boobu incha allahu rabbi bu ñu paree dinaa fa amal discours bu doy waar man ko ak lan mu ne ma dina am ay surprise yu doy waar ay chanson Fadal kenn du yow ci nim réew kañ lay doon le 12 juillet bi ñu dégg man fële ca Géejawaay marché Njaareem man Cheikh Diallo maa nga ca xadra populaire